am ben yu way ana sopey bay cheikh asta niang yi way mom allah la sunu bay serigne cheikh asta niang dem barzakh allah bala mam habib si mali dem barzakh dimas la alhaji abdul aziz si mali dem barzakh waye talata le 27 juin 1922 ci le sidi laji malik dem barzakh ne ñu sang bay cheikh kërëb bi ngi koy wacce ci ambulance bi ñet fo sandi mbattu mu tag ne kërëb goor ak jigéen ñepp ngay joyo ngir mbaxu bay cheikh assane ne ñu sang sang ne ñu tek ci kanam juma jaay ne ko xol ay bëttam nga ta yit ni soppé ba ngi dem bammel tay ne ñi wo serigne babacar sy abdul aziz ne ko so soppé ba ngi way kay jullel ñu so soppé bi ne docteur diop mi mo japp ci jaar ne ñu tek bay cheikh assane kërok ñepp joy ne ñu yëkëti ko serigne bay abdul aziz dal dina allahu akbar dur kabar bokki ngeen bal ni tuti rek ayna sal fi nga dugu ko na dole ni waye nak alhamdulillah rabbil alamin jere ngeen jeuf bokki nañ bokku dal rek na yalla ay non ci asam yu nañ dal ñun ñepp nañ dal nañ delo ci wax xel bokki dafa am